yaakaar naa tamit 1000 francs yi nga xam ne moom lañuy laaj chaque weer bëriwul ndax weer la daanaka booy xool boo doon def chaque jour 100 francs rek weer yaakaar naa ma nga am 3000 ba 2500 kon nag léegi bu dee teggin na loolu defal na ko weer 1000 francs yaakaar naa ne chaque weer moo teel a war a ko mën a jaayante waaye weer wi dee ñu woo la nga naan may ma ngir yàlla nga naan may ma damaa jàppal wala daa am ci lu ma nekk loolu yaakaar naa wax dëgg yàlla jàllul daal ci koo xam ni weew de ñu fa lay laaj te yaa ngi sa weewu dee daanaka bu ma la weewu dee sax waaye daanaka surtout li ngay dépassé rek booy xool ëpp na 1000 francs yi dem waxuñu ñu daal chaque weer ñu lay laaj 1000 francs ci mu jëm ci daal yi nga xam ni yàlla dogal na fi nga wattoo alxuraan wala bu wattoo alxuraan tamit am na loo xam ne jëlee nga ko kon chaque weer bu lay laaj 1000 francs wax dëgg yàlla war nga kaa mën di joxe waaw kon daal day mën te kanam da ngeen xam ne jamono ji soo xelal lool ñu ngi leen di tàllal ci loxo nag képp koo xam ni yàlla man loolu la ko sa weer nga joxe 1000 francs ñoo lay tàllal ci loxo boo jëlee sama numéro wala nga jël numéro Aliou Ndiaye wala sama kii wala ku ci mën doon rek insha allahu rabbi dana teg ci yoon leen nañ ñi ñu xam ne daal yi daal wax yàlla mu soñoon